boo xamee ne nattu ñëw na wala jafe-jafe wala musiba. mbokki jullit yi ñu xam ne ab nattu dafa bokk ci tëraliini sunu borom tabaraka wa taala. sunna rabbaaniya moo di loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala noona la tëre mbir ya te mënee su koo soppi. dafa bokk ci xikmaam aku xarañam muy nit ki daf koy nattu ay nattu yu jàkkaarloo yoo xam ne yii day jëm ci metit yi jëm ci neexit. moo tax mu koy nattu ci ñàkk, di ko nattu itam ci barile, di ko nattu ci wér, di ko nattu ci tawat muy wopp, di ko nattu ci ak ragal, di ko nattu it ci daluk xel. lépp loo xam ne nit ki da koy bëgg wala mu di ko bañ, ab nattoo nga ca biir boo xam ne day xool ba xam lii nga bëgg dana dox sa digganteeg sa diine, dox sa digganteeg sa boroomam ndéet. lii nga bañ te ragal ko it ndax dana la tax a saalit ci sa diine wala déet. moo tax sunu borom tabaraka wa taala ne wa balawnaahum bilxasanaati wassayiaat. nattu nan leen ci li nga xam ne yu rafet la ak yi nga xam ne yu ñaaw la, maanaam lu metti ak lu woyof, laallahum yarji'un, ndax ñu mën di delluwaat ci seen borom di tuub. waxaat ne wa nabluukum bi sharri wal xayr, dana nu leen nattu ci jàmm ak ci metit muy ay fitnatan, ngir xool leen ba xam nan ngeen di jëfe, seeni réaction nan lay demee. mu ne wa ilayna turja'un, ndax ngeen xam ne ci man rek ngeen di mën a dellusiwaat, waaye amu leen feneen fu ngeen jëm. mbokki jullit yi, bokk na ci yi nga xam ne képp ku am xel te am ngëm yàlla war ngaa gëm ne mbir yi di xew ci kaw suuf ak lu mu mën a doon sunu borom tabaraka wa taala moo ko dogal, muy lu rëy wala muy lu ndaw. mooy ki xam léppam. sunu borom tabaraka wa taala xam-xamam dafa matale, xam na lu mas a nekk ci gannaaw ca la weesu, waaye xam na lépp luy ñëw ca kanamit. la dul nekk sax nga xam ne du mas a nekk, sunu borom tabaraka wa taala xam na loola su nekkoon nan lay mel. sunu borom tabaraka wa taala nee na ma farratna fi lkitaabi min shay. téere bi nga xam ne mooy lawxul mahfuus nee na bàyyiwul dara, lépp bind na ko ca. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu ne borom bi tabaraka wa taala bi mu bindee qalam, muy bindukaay bi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala ca lay bindee mbir ya, wala moom lay digal muy bind mbir ya. ba mu ko bindee ba noppi daf ne ko uktub, bindal. mu ne ko rabbi wa ma aktub, lan lay bind yow sama borom. mu ne ko uktub maqaadira kulli shay'in xatta taquma saa. bindal lépp loo xam ne lu nar a xew ci àdduna la ba kero yowmal xiyaam di taxaw. lépp loo xam ne lu dal ci kaw doom aadama la, su dee lu ko neex ci wàllu bakkanam te doon lu baax, sooy boo mu xam ne loolu xéewal la. waaye su dee lu ko naqari it nag metti ci moom te fekk du mooy yàlla, sooy boo mu xam ne it ba tey xéewal la. ndax bépp metti metti buy dal ci kaw yaramu doomu aadama wala alalam wala ci njabootam, sunu borom tabaraka wa taala daf ko cay faral ay bakkaar, di ko ca bindal ay tuyaaba. moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax ne wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. amaana mën ngeen a bañ dara te fekk loola moo gën ci yéen. wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sarrun lakum. amaana it ngeen bëgg dara te fekk loola baaxul ci yéen. mu teg ca ne wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. yàlla moo xam waaye yéen xamu leen, ndax li ci kanam xamu leen ci dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax mu ne man day yéemu naa ci mbirum